94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar di siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu site bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal di leen siyaar way leen di toppal 94 Walf Sénégal ba tey rek ñu ñëw ci ñaar ñi dippee seen bopp journaliste ñaar ñi nag muy Mouhamed Ndiaye mi ak Babacar Fall Sénégalais yi de dañuy wax ne maanaam bu fekkee ni seen rôle bi ni ngeen di joué ak li ngeen di traité information ak ni ngeen di jàllale information wax dëgg yàlla de bu fekkee dañ doon càmbar kan moo war a doon journaliste yéen ñaar ñi moom dañ leen ciy génne moom loolu nag sénégalais yi ñoo ko wax ñoo am seen seetlu ñoom ñooy gëstu ñoom ñoo dem ba xam ne ñoom ñooy lire information ñooy topp télé yi di topp site internet yeeg wala mboolem fépp foo xam ne rek day joxe information rek ñooña dañ leen di topp yéen ñi nag dafa mel ni maanaam da ngeen di waxee seen bakkan di waxe lu leen neex di waxee tamit pour contre gouvernement bi voilà ñu gis ni réewu développement yi moom politique mënu faa ñàkk mais politique moom bu jàllee rek jeex na dañuy nekk ci leneen duñu xeex gouvernement bañ fa teg duñu xeex dara parce que loolu réew mu sérieux boo ko fa defee dañ lay jàpp tëj ci kaso bi réewu développement boo xam mi ngi avancé di dox ñëpp xam ne réew maa ngi dox nga xam ne maanaam kenn dootu werante ni maanaam réew maa ngi dox ñii ñi ngi def seen kéemtalaay kàttan ñi ngi doxal réew mi am ay ñoo xam dañoo dippee seen bopp ay journaliste di wax naka su dul noonu li ñuy wax du askan bee tax ñu koy wax te askan bi buñ ko waxee ba noppi askan bi weddi ko kon ñooñu noonu tey ji bu fekkoon réew mu sérieux la bu ñu waxee ba pare dañ leen di jël ci yóbbu leen parce que lu mel noonu baaxut cim réew day yàq am réew day tax réew mi du avancé du dem ci kanam man li ma xam mooy bu fekkee am réew mi ngi dox nga wax sa trahir bàmmeel wax li nga xam ne moo nekk ci réew mi sa diggante yàlla fi ngeen di jëlee seen source yi foofu tamit ngeen xool mu leer parce que attention gis ngeen mbéccum journaliste benn tànk bi mi ngi sawara benn tànk baa ngi àjjana ndax dafa am loo xam ne ni boo koy traité di ko jàllale te du dëgg bu yow mal xiyaamee xuri safara ya moom danga ca tabbi xuri safara ya danga ca tabbi xaw ma nag da nga génnaat wala doo génnaat waaye danga ca dem moom te kenn mënul tere nga dem ca xuri safara ya koo xam waxuma safara de xur ya nga xam ne safara la maanaam safara ci boppam sax day móolu ca xur yooyu noonu da koy móolu ndax raglu gaag guddaay baag amul yemuwaay nit kuy wax lu dul dëgg nit koo xam du traité loo xam ne ni dëgg la du ko topp ñooñu foofu lañ jëm ëllëg te kenn du leen fa mën a génn nag kan àdduna kenn du ko jënde àllaaxira boo nekkee journaliste ne yow porté nga journaliste nga lépp looy topp dafa war a leer lépp loo war a génne dafa war a leer nit ñu lay déglu parce que mën nañoo am ñoo xam dañuy sukkandiku ci yow wax loo xam ne yaa ko wax fekk la nga wax du dëgg nga yóbbaale leen ci loolu